chers internautes de la KS TV bonsoir di leen wax bienvenue ci seen chaîne KS TV comme ni ngeen koy ànd ak ñun à chaque fois tey nag dañuy ànd ak yéen ci KS Sport ñëw salle bi nga xam ne moo tudd KAS maanaam Khalifa Ababacar Sy fekk fi ay xale yoo xam ni macha allah xale yu nangul liggéey xale yu gëm seen bopp comme ni ñuy def bëgg ko te mën ko aussi kii ñu toogal nag moom mooy Sensei dama koy bàyyi bu présenté boppam wax ñu nu mu tudd Sensei ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay yéen waa KS TV ñëpp di leen sant di leen gërëm ci seen déplacement bi di nuyu képp koo xamante ne day sax Khalifa Ababacar Sy Karaté Club waaw di entraîné di nuyu ñëpp. léegi Sensei est-ce que mën na xam tur bi. waaw tur bi Adé Diop la. Adé Diop Adé Diop. ba nga dugg ci karaté la mooy doon amul passion wala àndandoo wala dara. waaw amoon nañu ci dugal parce que karaté bi yàgg ci dugal maanaam bi ñu nekkee xale daan seetaan lu ci ëpp film gis li gars yi di def waaw ne lii moom foog ñu def ko bëgg ko waaw te mosuñu ko gis nit soo kii di ko def dañ doon seetaan ci télé bi rek di seetaan ay film yi waaw bëgg ko comme xale bu nekk ah ni muy def seetaan film ba pare di ko fooyee loolu moo ñu dugal ci karaté bi ñu ñëwee nag xeex moo ñu ci taxoon a dugg waaw pour mën a xeex mais bi ñu demee ba ci biir yàlla xam na ne waxi xeex sax dañ ko déggee mu ne ci ñun daal te lépp. léegi man dama gis ci arts martiaux yi ay judo ay karaté ay taekwondo yooyu am na différence. bariwul. lan mooy différence bi. diggante karaté taekwondo kenfu yooyu différence bi bariwul par rapport ak judo bu fekkee judo amul dóor. amul dóorante yooyu jàppante la def technique la mais quant à taekwondo ak karaté différence bi bariwul parce que bi bu nekkee taekwondo tout yi ñooy changé waaw mais taekwondo mi ngi wax ñun geneen bras bi ñuy wax ñoom ñu ngi koy woowee aramake ñun maa jéeri bi ñuy wax ñu ngi koy woowee ab cagi moo si jéeri bi ñuy wax ñoom ñu ngi koy woowee déwle cagi comprendre nga kon daanaka tout yi rek moo changé mais kii yi changé wu même ni ñu koy defee la dañ koy defee rek dañoo bokkul nag dëkk yu ñu ko sasee yi Chine la di Corée taekwondo Corée lañ ko kii bu nekkee karaté nag Chine la chinois yi ñoom ñoo ko kii. ñu ciy soog a dugg est-ce que ça t'arrive pas yenn saa yi nga jéem a xaw a kii sa morom yeeg yooyu wala booy soog a dugg gars yi dañ lay teel a wax ni lii bu la def des liggéey bii parce que dama gis ni en général gars yi de formation yëpp dañoo yor sincèrement. dëgg la mooy base bi yar mooy base bi parce que dañuy wax ne karaté boo ko defee dafay dindi ci yow lu bari comme daara rek dafay dindi ci yow lu bari bu fekkoon da nga gaaw a mer nit mën na ñëw sax wax la kàddu yu tegg néew mais da nga am maîtrise wax ak moom. léegi yéen karaté dama gis ñi dañuy tax ay ceinture noire ay jaune ñi ay bleu loolu nu mu demee noonu ay niveau la ay degré la wala nu mu demee noonu. dëgg la bu njëkk ba avant ceinture yi di ñëw ñëpp blanc lañ doon takk kii nekk ci kanam moo daan takk ceinture noire dañoo dem ba ci biir gars yi duñ xam ku jiitu. ku ëpp niveau boo ñëwee amaana boo leen gisee ñuy kii mais français yi ci li ma jot a dégg ci wéyu bay ñoom ñoo indiwaat affaire yi ñu changé waat couleur yi am jaune orange vert bleu marron noir boo tax ni képp ku ñëw rek boo takkee blanc da nga xam ne ah jaune bi moo fi jiitu même bu nekkee da ngeen a takkandoo même ceinture man dama fee ñëw tey yow nga ñëw fi tey mais bi may dugg si yaa ma njëkk a dugg ci biir salle bi kon dama lay jox cëru yow yaa ma fi jiitu sama supérieur nga. ñun dañoo seetlu ni karaté dafa xaw a complet ndax damay gis da ngeen liggéey tànk di liggéey loxo ak yaram loolu par rapport ak yeneen arts martiaux yi je pense que ban moo ci war a gën a mën a ëpp liggéey parce que ay comme yeneen ay taekwondo yooyu judo surtout judo dañuy ëpp lii ay mbot ak affaire demee noonu mais yéen est-ce que yéen day laaj ngeen dem jàng yeneen arts martiaux yooyu pour li ngeen def tey mën a complet wala. waaw mën naa ne karaté bi moo bindoo noonu ci noonu lañ ko sosee complet karaté dafa complet da ngay liggéey loxo di liggéey tànk di def lépp tey bu ñu doon def self da ngay gis sànq yaa ngi gis xale yi bi ñuy liggéey da ngay gis ku mbot kenn kii loolu lépp ci biir karaté bi la karaté dafa complet moo tax mën nga nekk mag am yenn âge yi lu tee fekk yaa ngi mën a dox mën nga def karaté. Sensei ñaata compétition nga mos a dem. compétition yi mu mës a dem. man na 10 wala. wax dëgg yàlla compétition yi de wax dëgg yàlla xaw ma. mais bari na daal. waaw compétition yi bari na. yow ñaata trophée nga mos a jël. waaw yi nga mën a lim daal. trophée yi comme ni ñuy waxee compétition yi mooy loolu. tey da ngay ñëw ba ci nii may ne commission bi ma mujjee yëg wax dëgg yàlla dañ ma gagné commission bi ma mujjee yëg dama dem ba final Louga ñu gagné ko.
selon yow la moo taxoon ñu gañe la. waaw mais entraînement bi moo desoon parce que boobu noonu wax dëgg yàlla entraînement bi demeewul woon noonu waaw dañuy ñëw rek taxaw wax xale yi def leen lii bu ñu paree ñu def mais commission bi yow mujjee yëg décembre 2018 bi première édition Louga bi ma demee ba final lañ ma gagné mais wax dëgg yàlla karaté am nañ ci trophée wax dëgg yàlla. macha allah léegi man dama gis ne actuellement yow yaa nekk ci salle bi comme li nga wax rek yaa sos moo lay taxawalu yaay jiite xale yi mais est ce que yow yenn saa yi di nga am ñenn ñoo xam ne peut être ñoo la supérieur yoo xam ne yaa ngi dem foofu di entraîner pour nga mën a yokk xam-xam bi tamit. waaw loolu mënut a ñàkk parce que tey kii nga xam ne mooy suñu maître wax dëgg yàlla toogaay bi muy toog nii rek lu bari daf la koy jàngal ci toogaay bi muy toog rek. est ce que club bi mi ngi def ay compétition n'est-ce pas. bu baax. muy dem mi ngi gis boppam baax si compétition yi. waaw wax dëgg yàlla heure bu ñu demee bu ñuy ñibbisi du ñu ñibbisi ak loxo yi nii. macha allah heure bu ñu demee bu ñuy ñibbisi yàlla dina def dinañu sutural ba dinañ ñëw am lu ñu taxaw présenté fii kii ak kii bi ñu demee ñoo jël lii ak lii wax dëgg yàlla. mais Sensei selon yow est ce que karaté wala arts martiaux dox na Sénégal. des na bu baax a baax fédération bi ëpp médaille karaté la. li ñibbisi mën na dem ba ñëw kenn du ko xam. waaw loolu dëgg la. karaté mën na dem jëli ay médailles yu bari ba ñibbisi kenn du xam ne sax karaté génnoon na. daal xam naa ko fii. question yooyu mënul jeex mais benn laaj mooy yow jour bi ñu lay taxal seen tournoi noo ko dundee. waaw mën naa ne mbégte parce que amaana sama ceinture noire mën naa ne bett nañu bari parce que bariwul ñoo xam ne wax naa leen damay dem defi passage ceinture noire parce que dama entraîné ba ci yàgg rek ma ñëw taagu sama maître na ko dama bëgg a dem passage yi mu ne ma incha allah dana baax ma jóge fi dem passage dem defi testing si ay def ay mouvement ma jàll bi ma jàllee ma ñëw xeex wax dëgg yàlla ma ñëwee xeex gagné sama combat yi ci laa amee defi ceinture noire bi ma ñëwee wax gars yi bett na leen nag ndax foogee wuñ ko ndax waaw ñëpp ma fi di ko préparé yu métti nii rek ni may nekk xale yi jékki-jékki rek dem passé ju ko 2016 yàlla def ma dem jàll ñëw. mais loolu fu ñu koy passé. Maris Ndiaye. ñu ko doon passé mais Maris Ndiaye lañ passé suñu ceinture noire bi ñu ñëwee wax dëgg gars yi tatagal ñu waaw teeruñu comme ni ñu koy defee rek fii moom bu mbégte amee moom wax dëgg yàlla day li gars yi noonu topp sa bënn sax ñu waree waaw fii du yomb. waaw loolu da am na moom. waaw gars yëpp ñu toog wax dëgg waaw ñu kontaan am contentement sëkk na wax dëgg. waaw léegi dañuy jàll si leçon du jour bi. maanaam da ñuy wan tey jii benn mouvement boo xam ne soo ko par exemple da nga ko expliqué ne boo ko defee nii ak nii nga ci mën a aboutir ak yooyu ak jublu ci rek nga kon. acca bismillah fii jàpp na ma fi bës na dama koy wan ne yaa ngi may gaañ xam nga fii kuñ fi gaañ lépp wala gars yi dañ lay fipp ak yooyu jéem laa gaañ change dégg léegi sa loxo yi fii mënatoo liggéey gis nga foog ne loo lu mu foog ne nga def gaañu yaa ngi jéem a daanu foo jàpp loolu gis nga fi tak gis nga doo taxaw jàpp da ngay wàcc pour mën a lan gis nga fii ku jàpp léegi. waaw léegi yaa jàpp moom. kontaan naa ci trop ci entraînement yi kontaan naa ci certificat bi nga certifié tey moom amoon lu ma leen di wax daal la koy xalaat di leen sant loolu rek waa Kaas di kontaan naa li ma mënul wax parce que xol bi sax dina fees waaw ngeen baal ma nag parce que bëggoon naa wax loolu waaye nii rek la mën a demee Ali. waaw ok léegi Sensei dañ lay bàyyi nga def sa kàddu gu mujj ak sa looy ñaax sa gars yi. waaw mën naa ne kàddu gi mujj bi day dara lu dul kàddu sant ak gërëm di ci jiital ci sant bi gërëm bi suñu maître ni Mamadou Lamine Diom ndax yàlla def na ne mu nekk nit ku baax nit ku tey nit ku dal nit ku mën naa ne royukaay la daal parce que à chaque fois kanam gii muy wane ñun ci salle bi def nañ fi 10 ans kanam gii lañ gis ci moom waaw di rafetlu seen liggéey bi nga xam ne déplacé nga ngeen ñëw fii ñëw fekk si ñun ñi nga xam ne ay ndongo daara lañ rek dañuy ñëw di liggéey wax dëgg yàlla ngeen nangu ñu def lu muy émission di am contentement bu ma sëkk nag am contentement bu ma sëkk di wax ne daal na leen ñàkk jàppale KS TV ci kaw ci kanam ànd ak Kaas Karaté Club ak KS yo asikora si
Very good. Bismillah. Has. Semen. Semen, right? Has. Sensei. Sensei, right? Has. Atakoy. Atakoy, right? Has. Sabi hari gacho. Has. Daniel B. KS TV, orai gacha.